ginnaaw bu sant yàlla di santal Sëriñ Tuubaa Mbàkke suñu yaakaar tey ak ëllëg ya salat bu baax Cheikh Moussa teewaay jaamu yàlla teewaay sallallahu alayhi wa sallam muy bis boo xam ne ñoo ngi ko tàmbale woon 2005 ba léegi ci ndigalu Sëriñ Saliou Mbacke ba ren bi ci 19 ans doon mbir moo xam ne maye deret Sëriñ Saliou nee na maye deret bokk na ci jaamu yàlla yi gën a kawe booba léegi dañu koy def ci kaw association bi tudd Agla-Bes ma bokk ci nekk secrétaire chargé de la femme boobu ba léegi ñoom ñuy gën a feddali kon lépp lu ñuy def dañ koy ànd ak man lu ñuy wax dañ koy ànd ak ñu ngi sant yàlla bu baax di ci woo ñëpp koo xam ne ab jullit bi rek ñu la ciy woo ndax lii doon na loo xam ne kenn mënu koo jënd deret kenn mënu koo jënd kenn amul njëgam yàlla rek moo ko mën a maye kon bu yàlla dimbale ba nga bokk ci mbir bi xam ne def ko jaamu yàlla bu mag te tiyaaba ji fay gi kenn xamul fu ñu toll ndax soowee benn doomu aadama rek kenn xamul fu mu toll nag maanaam di soowee mbooloo bisu tey bi ñu ko waajal suñu tedd bisu màggal Tuubaa te bés bi Sëriñ Tuubaa newoon koo xam ne sama mbég si mbir la bisu saa yoo ñëwee nag sant la yàlla kon nag lii ci sant la ko yàlla la bokk ndax maanaam tey kenn ñaanu ko yàlla fu accident la moo wane na leen ñuy soxla dara ci lii lañ leen di sowee kon ñoo ngi ci tàllal loxo ñëpp ci woo ñëpp képp koo xam ne ab jullit nga rek bu bis bi passé tamit soo demee hôpital Matlaboul Fawzeyni ci banque de santé bu fekk madame Ndiaye wala ay natta boobu ya fa nekk ñu jëlee ci ba màggal ñu ngi ciy woo ñëpp rek bàyyiwuñu kenn loolu ku ko def rek xamal ne Sëriñ Tuubaa teg na ci yow jàppale ko ci sant ñu ngi sant bu baax tey ci béréb bii ñu ko defee kër ñu Cheikh Gaïndé Fatma Sëriñ Modou Moustapha xam nañ fii laa yaroo fii laa defi lépp ma fi ne teg sama tànk ma ne kër gii de min naa ko ba tey dañ daan nekk di dagg fleur yi di sànni rek si di faa dañu daax mu di ma fàttali lu bari ci sama gone di am mbégte bu baax nag di ñaan fi fi teew rek yal na yàlla say aay di ñaanal madame Ndiaye bëgg gi nga xam bëgg na ko liggéey bi ci ndigalu Sëriñ Saliou moom jaral na ko lu nekk ci àdduna lu nekk rek volontaire jaral na ko lu nekk na ko ñëpp ñaanal yàlla dimbale ko moom bu baax a baax ndax nit bu baax na moom nattangoon yi ñu ko àndal yëpp di sant Mbaye di sant yow Maam Thierno di sant ñëpp rek di sant Abdou Diakhaté di sant Lomé di sant personnel bi yëpp booy ne jigéen ndax ñoom ñëpp kenn ku nekk am nga ci bis bi yéene joo xam ne kenn xamul fu mu toll ndax dañuy soññee def ay communiqué ak woote takk rajo yi ngir nit ñi ñëw waaye nit ñi dañ leen a bëgg a xamal ne maye deret moom day yokk wér gu yaram ñu bëri xamaguñ ko dañ koo ragal waaye soo ko defee rek xamal ne dangay day yokk si wér gu yaram te ñoom buñ la ko defee rek gis yow benn jàngoro duñ la jëlal deret bu mënta maye duñ ko jël te dinañ la faj dinañ la orienté ba nga xam fi nga war a fajoo loolu moo gën a doon ñëkk a doon avantage bi ndax mën nga dem dox jàngoro nekk si sa deret te yow xamoo ko léegi nag docteur yi boo ñëwee dinañ la ko tuddeel fu nga war a fajoo dinañ la teg ci yoon te dinañ la jàppale loolu rek bokk ci loolu rek li ma wax rek doyoon waxatuma nag nga bëgg ci garab nga ci am ci kër Sëriñ Tuubaa am ci fay ko yàlla boo xam ne kenn xamul xiyaaba di fu toll loolu daal la ñu ngi sant ñëpp rek di gërëm ñëpp di ñaan ñu teewaat ko déwén kenn bañ a wax kenn bañ a manqué ak Sëriñ Tuubaa daa baaxoon baaxu kesaan am na geneen baax bu mu baax boo xamante ni maanaam ñëw sëriñ bi moo yokk baaxaay ba foofu kon nag ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax Mbàkke te dina ñaanal suñu borom yàggal la lool te may la ak wér li ma doon wax léegi rek ne sëriñ moom bu xamul sa jëmm yi dégg na ko ba mel ne bu nekkee mooy soxna Mame Issa Mbacke Ahlu Café dana mel ne ba nga ko dalee gis yaakaar mooy li ma doon wax barki dem ne la man de dégg naa suuf yàgg ba mel ne dama naan xam wala ma mel la te fekk mosuma daal loolee nag li ko waral mooy nekk ca la sa maam ja nekkoon suba ak ngoon bu dégg bëccëg ndax sa maam bi kuréel yi fi mu yegg jëmmam ji demu ko yàgg boobu ba jëmmam ji jàkk dem nag jëfam ju baax di yaar du matale du mu amul xàjj ak seen moo waral loolu waaye nag lii nga nekk it nag ñi ngi la ci ndokkeel dina ñaanal suñu borom yàggal la ci te la ma daanee woon samay kaddu keroog rek moom laa koy daanee waat tey jii suñu borom defal la tawfeex ba liggéey bii nga sumb mu am fi nga ko tàmbalee
waaye feeg addinaa ngi dox liggéey bi di dox yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla defal te suñu borom defal la tawfeex ba bu ëllëgee ca kanam sëriñ bi damoo la da nga bañ faa nekk damoo sëriñ bi ndax damoo sëriñ bi am na njëriñ waaye sëriñ bi damoo la moo gën ndax sëriñ bi moom saa yu la damoo rek yaa ngi ci kaw yoon loo ko jege te nekkoo ci aw yoon it jege nga ko waaye sore nga ko waaye ñun de dalal nga sunu xel ci wet yu bare ñu ngi lay sant bu baax di la ñaanal tey nga ñaanal ànd bes suñu borom gën koo taxaw gën koo dimbali ba moom yegg ci bul ne Tamba wala Matam wala Dakar yi jël si sang Touba nan dem ba bitim réew yegg ci bu soxlaa rek maanaam mën a ñëw banque de sang bu Touba jël si ko ndax mën naa nekk ndax population bi attan na lu ëpp loolu taxawaay yi rek ak yaatal bi ak ñaan gi rek maanaam lañ am na bu ko ci defee rek suñu borom mën na ñuy dimbali maanaam ba liñ bëgg lépp maanaam ñu am ko